lépp ñu ngi ko def ci yëkkati baat bi moom. te ñooñu yàlla kattan na leen liggéey bi na leen benn ju daaw ko ba mu laa suuf mukk ilaahu kalimatillahi al-ulya ba bis bi ci ba waaw ba bis bi ci ba fa dañ tuwaat. Seydina Khalil ginnaaw ba ñu la nuyoo dañu koy door rek ak arrestation Ousmane Sonko bi nga xamante ni wax dëgg fa yàlla gis nañ ko keroog mu daal fi am en tant que kilifa bokk ci réew mi doon porteur de voix nan nga gisee loolu arrestation Ousmane Sonko bi. waaw moom nag keroog ca bis ba sax ca lay ñëw. bis bi mooy bis bi nga xam ne ci lañ ko jàpp. arrêté ko mooy bisu Ashura. bis boo xam ne. daf may fàttali lu bari ci diine. damay xamal ne boroomi garaat la. bis bi ñu ko jàpp moom moo ma ko xamal. moom Ousmane. ndax bis boobu ñu ko jàpp mooy bisu Ashura. daf may fàttali lu bari. la may fàttali yonente bu naan yonente yàlla Ibrahim. keroog bi nga xam ne Namruus noonu yàlla boobu nga xam ne moo njëkk a wóote wa ak uluhiyya taxaw fëgg dënnam ne ana uhyi wa umiit noonu yàlla boobu keroog bi nga xam ne tàbban na yonente yàlla Ibrahim ca sawara sa ba mu tàbbalee sawara sa yàlla wax sawara sa ne xul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim keroog ba sawara sa di sedd ci kaw Ibrahim bis bii nga xam ne daf may fàttali bis bi ñu jàpp Ousmane Sonko mi bisu Ashura bis boobu daf may fàttali ba tey bis bu ñu jàpp Ousmane keroog bi nga xam ne noonu yàlla ba di Firawna keroog bi yàlla di jeexal nguuram nga di ko labal ca géej ga nga xam ne yonente yàlla Moussa bi ko yàlla ne anidrib bi asaakal bahra yat bi nga yor na ko dóor ci géej gi bi mu ko dóoree fan fa laxa fakkaanu kullu firixin kadawil azim géej gi xar fukki xar-xar ak ñaar nga xam ne keroog Firawna dafa lab dafa tombé bis bi nga xam ne ci leen jàpp Ousmane Sonko mi bisu Ashura bis boobu la may fàttali bis bi nga xam ne jàpp nañ ko Ousmane Sonko arrêté ko daf may fàttali yonente yàlla Adama yonente yàlla Adama dafa tooñoon yàlla tooñ gu rëy ndax suñu borom dafa ko dugal àjjana ne ko dafa am lu mu lay tere mooy wala taqraba haadihi shajara am na garab goo xam ne bëgguma nga laal ko Iblis ñëw ne ko maa nahaakumaa an tilkumaa shajara ilaa an takuunaa malakayni aw takuunaa minal xaalidiin ana lan moo la teree nga lekk ci garab gi xanaa da ngaa bëgg a bokk ci malaaka yi wala nga bokk ci ñi nga xam dañuy sax àjjana ba faaw jay ko ba yonente yàlla Adama lekk ca garab ga keroog ba mu defee tooñaa ngi lu rëy loolee bis bi ko suñu borom jéggal dafa dëppoog bis bi nga xam ne daf may fàttali bis bi ñu jàpp Ousmane Sonko bi bis bu Ashura qaala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin bis bi nga xam ne keroog ci lañ arrêté Ousmane Sonko daf may fàttali juddug yonente yàlla Isa ci bis boobu la judd mooy bis bu Ashura daf may fàttali yonente yàlla bu naan Yunus dafa woote kenn gëm ko wootalu yàgg kenn gëm ko mu mer daal di génn dëkk ba muy génn nag génn ci lu dul ndigalu yàlla waaye gaal gi mu dugg pour génn dëkk ba dañoo dem ba ca yoon wa gaal ga suux waa gaal ga daal ne lu mel nii de ba masaana am dafa fekk ne dafa am ku nekk biir gaal gi di ab jaam bu may ab sangam ñu ne nañ ko tegoo bant bi ñu ko tegoo bant bi teggee ko ci kaw yonent yàlla nu Yunus ñu xam ne kon moom mooy jaam bi may ab sangam ci lañ ko wàcce gaal gi sànnee ko ci géej gi aw jën lekk ko waaye jën woowee yàlla daf ko wax yu ne ko bul ko jam bul ko lekk bul ko def dara nga xam ne sax na ci jën woo lu yàgg keroog ba koy jën wa di dindi ci gémmiñam bis bii nga xam ne moom lañ jàpp Ousmane Sonko bis boobu la may fàttali mu bisu Ashura moom la alxuraan faltaqamahu l-huutu wa huwa muliimun falawlaa annahu kaana minal musabbihiin la labisa fii batnihi ilaa yawmi yub'athuun kon bis la boo xam ne daf may fàttali yii yëpp kon ay mbiram xel dal na ci bu baax a baax waaw kon bis boobu tey bañ ko ci tegee ay nattu ñoom ñii niñ génnee ci nattu yii incha allah rabbi noonu la ko suñu borom di ko génne ci nattu yi mu nekk te na gën a muñ te xam ne lii du dara waaw lii du dara teewu koo doon li mu war a doon ëllëg ndax waykat ba dane te yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko mbaate ku muy baal loolu yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf ci nattu lañ koy xaymaa te bala laa wóolu ba jox la mbir ya faaw nga muñ na tomi aw ca tànki mbir ya kon Ousmane am na ci cër yoo xam ne bala mu caa jot faaw mu nattu mu muñ coono yi ak nattu yi ko yàlla teg te Ousmane fee mu nekk maa ngi koy fàttaliku loo bu fekkee na jot sama message bi mu muñ ba mu mel ne muñu Ayooba ga yonente yàlla Ayoob am muñkat la woon bu jàmbaare buñ daan tagg lu bari ci ak muñ waaye ku bari woon alal la nag bari woon mbooloo bari woon ay soxna bari woon ay doom waaye Iblis daal di jaar ci suuf daal di dem ci boromam ne ko Ayooba mii de dañuy wax ne am muñkat la waaye ak muñam mënuma koo nangu lu dul ne danga maa jox kàttan goo xam ne dama koy xañ alalam ji su ko muñee ma xam ne jàmbaar la yàlla ne ko Ayooba ngi noonu demal
keroog bi nga xam ne Iblis bi mu waxee loolu rek dafa am genn njuuma ci njuumay saytaane yi jug ne ko man de am na sawara soo xam ne su ma ko taalee mboolem gileem goo xam ne Ayuba amoon na ko. dina tàkk ak sàmm gu mu amoon. keroog bi nga xamee ne mën na ko yow laay délégué loolu. keroog bi nga xamee ne njuumal saytaane loolu maanaam taal na sébbu boobu. mboolem gileem gu Ayuba amoon dafa faatu ak sàmm ya. Iblis daal di nuuru lu kenn ca sàmm ya. daal di ñëw ci Ayuba fekk ko muy jaamu yàlla. mu ne ko sa borom bi ngay jaamu de kàttanu suñu borom gis nga lim def dinaa ko rey yaa ngi nii toog di ko jaam ak muñam fan la toog yàlla na ko Ayuba ngi noonu rek lakk na ko di ko nag am benn njuuma ci njuumal seytaan yi daal di jug Ayuba ne ko alalam daal di ñëw ci moom waaw daal di ne ko man de giléem yi noonu la am na benn yuuxu boo xam ne bu ma ko yuuxoo mboolem te ba may ñëw at ci ay xar andiwul ma dara li may demit du ma yóbbaale dara dina perte ak loolu alalam la bu ko neexee man na ko yow laay délégué bu ko neexoon sax ma boole keroog ba njuuma loolu yuuxoo ko waxee loolu seytaan daal demaat ci borom xar ak ay béy Ayuba de natt naa ko ci alal ca giléem yi am amoon waaye Iblis daal di ko daal di soppali buñam nga kenn ca ña doon sax waaye boo mayaatee kattan la ko waxaat booleem lu am ci ay xar ak i béy Iblis daal di ñëwati ci boromam ne ko Ayuba de muñam nga ma nga ca ba tey waaye nag ñëpp xam ne doom dafa sax ci alal dafa sax ci xol doom dafa sax ci xol léegi dama lay ñaan nga kattanal ma rey doomam yëpp ak li mu am ci jaboot yàlla ne ko Ayuba ngi noonu Iblis daal di ñëw fekk ba jaboot gi tëdd kër gi dina tëdd miir bi mu daaneel ko ci kaw jaboot gi jaboot gi yëpp wàcc ab liggéey Iblis daal di soppali ko waat nit daal di ñëw ci moom di ko xool ngëm-ngëmam fu mu toll Ayuba ton ko la mu ton tànto ne ko moom njaboot gi te bu muy ñëw andiwu ma leen fi te bu may demit du ma leen fi bàyyi Iblis daal di demate ci borom ne ko Ayuba de ma ngi ca muñam nga ba tey bi nga xam ne mooy Iblis bu mujjee ñëw ci moom mu ne ko léegi damaa bëgg nga ma kàttanal ma may ko ma rof ko tawat ndax tawat jii moom bu ko muñee ma xam ne dëgg muñ ngi muy wax ci moom dëgg la Iblis daal di ñëw fekk Ayuba di julli mu doon ngelaw jaar ci ay bakkanam keroog bi Ayuba siggee yaram yëpp dafay xasan yaram di xasan mu koy wokk ay bant mu dem ba mënatu koo wokk ay bant mu di ko wokki ay doj mu dem ba yaram yëpp di nàcc di tuur dëtt ak deret dafa dem ba Ayuba dëkk bi mu nekk dafay xeeñ fu waaye toll di gis xet gi di xeeñ ñu dem ba waa dëkk mënatuñ koo muñ ñu ne nañ ko génn dëkk bi ñu génn ko dëkk bi sànni ko ci benn sën sax yi di ko diri ak du ko nootee moo tax waykat bi ne seetal ma borom muñ nga ñu naa Ayuba sax yaa ko daa xëccoo di wat nay kooba te deewu ko sant di wax alhamdu ba tax yàlla naa ko ni'mal abdu xam ne keroog natt yooyu Ayuba am na ci fukki at ak juróom-ñett yoo xam ne mi ngi ci biir natt yooyu ba mujj moom moo ñaan borom ne ko wa Ayuba id naadi rabbahu anni masani durru wa anta arhamur rahimin ñaan yàlla teggil ko natt yooyu fastajab naa lahu yàlla nangu ñaan ki bi ko yàlla tegg yàlla dane ko urkud bi rijlika ne ko jëlal sa tànk bi nga dóor ko ci suuf boo dóoree sa tànk bi ci suuf hada muxtasalun baaridun wa sharab am na benn bënn goo xam ne dina sotti ko xam ne ndox mu sedd lay doon ba ci Ayuba duggee sangu rek boobu la góom yaak tawade yëpp dañ kon Ousmane Sonko man maa ngi koy fàttalil muñuk Ayuba googee mu muñ te xam ne léppay jeex ba tey maa ngi koy fàttalil muñuk Yaxya waaw yonente Yaxya muñkat la woon moo tax waykat bi ne ko Yaxya nattoom ba dootul am ci Sénégal noonu yaa ko jàpp xar jëmam ña jaari gaal muy bëgg a wax yàlla yebal Jibriilu nekk bu ne dootul marsoolu kon maa ngi koy fàttalil muñu Yaxya googee maa ngi koy fàttali mu jéem a muñ maa ngi koy fàttali muñu Yanquba ga waaw moo tax waykat ba ne seetal ma yoneen bu ne na Yanquba gu mën a ay at di palant néeg ba dadaa suma ay ronqañ ginnaaw ba Yuusufa sànkoo fu mu saxoo fu mu sànkoo fu mu jekki saxoo yaa asafa kon maa ngi koy fàttali muñ googu maa ngi koy fàttali mu muñ ba mel ne muñu Yuusufa ga ndax Yuusuf ku mënoon a muñ la moo tax waykat bi ne soo xalamee Yuusufa ak mbokkam ya dellu xalam kasom ba ak tuumaam ya dootu ragal kulul ilaahi naasi doo yaxeete ngir pexem xannaasi maa ngi koy fàttalil moom Ousmane Sonko mu jéem a muñ gi nga xam ne moom la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam muñoon moo tax waykat ba naan mas nañu ko génne mu dem najaraan ñu di ko sànni ay doj te naan day jabaraan nun yaa ko génne Makka ngir bañ diine bi isni rabbihi la dem Madina mu fanaan na ci xuntu fanaan na ci ay doj ànd ak Ababacar lu nekk muy daj kon lii maa ngi koy fàttali Ousmane Sonko na gën a muñ comme ñii nga xam ne ay nitu yàlla lañu woon muñ gu rafet gi ba suñ borom génn leen ci natt yooyu ñu nekkoon ak i jafe-jafe yooyu nekkoon masha Allah